Taïf Mbacke TV yëgle ak yeete mooy suñu yitte yi actualité religion people politique fait divers sport lépp la muy jàllale ci lu wóor aboneel fii dara dootu la ci raw. ma jóg sant yàlla ak ngeen gi yónneen ba Moustapha ci taawub Serigne Touba bi tuddee fi Moustapha. waaw kay mu mel ne ñu ngi jàkkaarloog Serigne Modou Fall bokk ci jëwriñ yi nga xam ne mooy daayira Jamaatu Muridina Saadixin Serigne Modou liggéey bi lan nga ñu mën a leeral ci fi mu toll ak fi mu tàmbalee ak fi ñu ko yaakaaree incha allah ci kanam ci samedi gi tey. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barakatu Seexuna Ahmadu Xadim mbokki julli di mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di àddoo fii ci Daaru Salaam Bukki Barga di nuyu ak a siyaar ki fi toog jotaay Seex Xadim muy Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te wér di nuyu ak a siyaar sunu jëwriñ sunu yaakaar tey ak ëllëg Cheikh Moussa Mbacké Mouhamed yàlla na ko suñu borom yàggal lool te wéral ko barke Sëñ Touba ak naal yëpp yàlla na lépp sotti toole te ñu fekk te bokk ñu koy sotti jëwriñ ñu ñëw fii ci tool yi sëñ Sidi moom sëñ Abdoulaye ngir yaakaar ju réy ji nga xam ne am na ko ci Cheikh Moussa Mbacké Mouhamed sunu wasila muy toolu ngóobum toolu Daaru Salaam Bukki Barga ñu di ko amal at mu ne ñëw nañu fi nag démb ci àjjuma ji fanaan si fi muy tombe le 11 démb nag bi ñu agsee li ñu nekkoon mooy ci préparation dal yi waaye bi ñu xëysee nag bi ñu xëyee lan jublu nag ci dugg ci liggéey bi am na lenn ci mbokki taalibe yoo xam ne nii ñu ngi ci biir dugub ji di dagg bu ngeen gisee lii di son bule yi di Jamaatu Muridina Saadixina ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo yor jaag bi at yi yëpp itam ñoo ko yor waral itam buñ tolloo fii ñu xëy si jël suñuy mesure ba mat sëkk fas yéene tàllal jaag bi ñu ngi ko préparé ci 3 mètres yaatuwaay guddaay bi nag xamagun fu muy yem ndax mi ngi tolloo kéemtulaay dugub ji ni mu toll waaye daal li nga xam ne xëy nañ ko def mooy àndandoo nañ ñun ñëpp def suñuy tëni muy Jamaatu Muridina Saadixina ñuy wéyee ndigal xëy si ci jaag bi war a fexe lépp loo xam ne nii ñëw na fi ci dugub ñu dajale ko ci benn place moom nga nu fekk nii ñuy tàllal corde yi di samp bant yi ngir bëgg a def jaag boo xam ne nii dana mucc ayib mel ni jaag yañ fi daan def foofu daal bokk na ci li nga xam ne moom lañ toll ci liggéey bi sëriñ bi. waaw fu ngeen ko yaakaaree fii ak jàpp nga ni ci sa xalaat maanaam dana yàggam du yàgg. waaw jàpp ak yaakaar nag mën naa wax ne Daaru Minam Taïf daf maa yee ci lu bari. waaw dëgg la. jàpp ak yaakaar man Modou Fall moom bàyyi naa ko def ci ay tool. dëgg la. ndax liy waral loolu mooy boo nee dugub ji melut ni mu war a mel. boo nee yaraax na da ngay xam ba xam sa mbooloo yaraax na wala yaraaxul. ndax tey jii mënumaa à peu près ne tey danañ fi fanaan mënumaa à peu près ne duñ fi fanaan. waaye daal lu mën a xew noo ngi fi moom. ndax ndigal la nu fi dugal ndigal la nu fiy génne wax dëgg yàlla ci wàllum yaakaar moom lu may jàpp naan maanaam damuñ àggee heure sàngam dana war a jeex moom. waaye li muy doxee nii moom da mel ne taxawut. waaw bu doxee nam daan doxee moom. mu mel nam daan mel. daañu def lan daan def. ndax daaw defe naa dañ fee ñëw. fanaan fi. fanaanaat fi xëy ñibbi. defe naa ne daaw defe naa noonu lañ ko defee nga xam ne ni daaw daal def nañ fi maanaam ñaari fan. tey nag ñu ngi nii doog a tàmbali bisimilah. su yàlla dogalee bu ngoonee ñu ne dugub jëpp roñ nañ ko su boobaa ndigal dong la ñuy déglu waaye daal xamuñu waxtu bu muy jeex wala nu koy amal yaakaar moom ndax loolu moom Daaru Minam Taïf dañ cee yee bu baax a baax la waral loolaat Daaru Minam Taïf ba ñuy doog a dem ñu bari dañ doon après ay 4 jours ak 2 jours far ñu def fa 17 jours kon loolu moom kuy à peu près tib liggéey da nga ciy bàyyi xel dëgg la nag ab ruuj bokkut ak am ngóob waaye ngóob mi daal bu melee nam daan mel daawut bari ba ñu fii téye ñetti fan moom waaw liggéey bi daal kon mu mel ne dongo yi maanaam buñ ko jiitewul tamit bokk nañ ci nekk ci kanam. waaw ah kay dongo yi day xam nga sëñ Moussa Mouhamed bi mu sampee Ahibaahil Khadim daf ko boole ci juróomi bànqaas yi dafa wax ne juróomi bànqaas yi laa lëkkale muy section yi nga xam ne naka jekk ay section lañu woon daan ànd ñooñu ab benn section la sëñ Baara Mbacke moo ko jiite ñu daal di wax ne Jamaatu Muridina Saadixina mooy dongay laxasaay yi nga xam ne dañoo murite woon ci daara ji ànd ak seen i soxna ak seen i doom ñooñu itam benn bànqaas la ci mu ne itam li nga xam ne mooy seex si moo la nañ moo xam ne itam ci Sëñ Tuubaa ba léegi danoo àndandoo takkatoo nekk benn di doxee doxeenu murid saadix seex soosu itam benn la ci mbooloo moomu ñu wax ne itam ansaaru diin muy ñi nga xam ne ñoo nekk côté Europe Italie ak France ak Espagne ak yooyu sëñ Modou Mbow moo leen jiite maa ngi jégalu ci seex si ndax Baye Serigne Ndiaye Guèye moo leen jiite woon yàlla dogal Baye Serigne Mbacke Guèye ngàcci yàlla dogal wàcc na liggéey jëwrinam Serigne Ndiaye Guèye moo fi nekkandi ba nëgëni si
loolu itam ñu fàttali ko jamaatu Mouridina Sadikhin itam sëñ Baara Lo moo ko jiite waaye bu dee diaspora sëñ Baara Sall moo ko jiite bu dee ansaaru diin sëñ Modou Mbow ñooñu nag ñoo dankaloo nekk benn dank kenn génnu ci ñëpp a ngi ci tool bi di déglu leen ndigal mooy ni ko sëriñ bi bëggee nan ko ni defee ñooñu ñoo fi nekk te sëñ bi daa waxoon ne dana leen boole ci kurus ba nga xam ne bu yëkkatee lépp jogandoo te kurus moom xam nga ne boo yëkkatee per yëpp topp la waaw loolu daal mooy li nga xam ne moo fi dajale mbooloo mi. jërëjëf sëñ Modou kon mu nekkoon sëñ Modou Fall nekk ci jëwriñ jamaatu Mouridina Sadikhin ñu ngi koy jaajëfal di si jaajëfal ci bisimilah. maa ngi jégalu itam ndax waar wi day waar wax ne képp wax ba àggal te tuddoo soxna Maam Boussa Mbacké jàmbaari Cheikh Moustapha Mouhamed jooju nga xam ne di Cheikh Moustapha excès lépp lu mu defaloon sëñ Mbacké daf koo def addiya fas yéene koo liggéeyal lu ko kenn liggéeyalu mu laxasaay takku man ñëpp ci liggéey bi di doxee doxeenu jàmbaar woo xam ne nii ku nekk war na koo roy ci loola kon soxna Maam Boussa moom itam daa bokk ci ñeeyi xare yi nga xam ne ñoo taxaw liggéey ba mu agsi fii sëñ bi macha allah waaw jërëjëf jërëjëf sëñ Modou Fall asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh kuréel jàmm seen mbokkum taalo yi seen jàmm seen boppe ñu gën koo xam ci Sa Diop te àddoo fii ci Daaru Salaam bokki bari seen ay Mbacké TV moo ñëwoon fii pour laaj donge yi seen taxawaay ci àll bi lan ban taxawaay lañ jàmm ñu taxaw suñu benn bopp taalo yi ñu ngeen xam ci seen Mbacké Ndiaye toj bare bari ñu ngi koy fàttali jotal di ko waxtaane ci wàllu xam-xam di ko ñaanal suñu borom ko yokk. waaleykum salaam wa rahmatulah ñoo ngi leen di nuyu bu baax di nuyu waa Saef Mbacké TV yëpp rek di nuyu sëñ Cheikh Diop ak mboolem ñi nga àndal ci liggéey bi nga xam ne moom la yàlla dogal ñu def ko muy ñëw ci tool yi Serigne Sidi Mbacké moom Cheikh Abdoul Ahad ñi nga xam ne at mu jot mu sant ko Cheikh Moustapha sëñ Mouhamed Mbacké muy Darou Salam bokki barke am ngóob liggéey bi nag comme ni nga ko baaxoo defee rek donc yi moom saa bu ñu ñëwee dañ leen di yebal ci jaag bi ngir ñu defar ko xam naa li ñu ci bëgg a wax rek mooy képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel rek nga xam ne liggéey yu mel nii ñu koy bàyyi xel xam ne liggéey yi liggéeyal sëñ Touba la te sëñ Touba lu mu ci digg rek yàlla dana ko def te sëñ Touba moo wax ne wax ne xawaa ijil la si na daamoo fii xidmati wa hablahum maaraamu la muy tekki mooy sëñ Touba dane suñu borom fajal ma aajo yi ñi may liggéeyal samay leen dul sax beneen bi wax na ne képp koo xam ne da ngaa daw wala nga gaaw ngir liggéeyal sëñ Touba ne ne yàlla dana la may ay njëriñ ci àjjana innal lasina saarahu fii xidmati fa lahumu diyaaru wastal jannati ay njëriñ la wax ne képp koo xam ne jóg nga ngir liggéeyal ma rek yàlla dana la may ay njëriñ ci àjjana mu dellu waxit ne tuubaa li abdin muridin saadixin lahu moo bi xidmati aw bi fa bin aw hadiyaati texe ñeel na jaam bi nga xam ne jóg na ngir liggéeyal ma wala mu soob ma wala mu jox ma addiya kon liggéey yu mel nii saa bu ko sëriñ bi wootee ca ku ne xam ne ki koy woote ku ko liggéeyal nga sëñ Touba ndax nit bu xasee jël jëmm doxale ko diggam ak sëñ Touba kooku mooy sëñ Touba ci moom kon kooku bu wootee ab liggéey sëtub sëñ Touba jox ko liggéey mu woote loo jàppoon na nga ko bàyyi la sëñ Xaadim Bàmbaloo di faral di wax nag laay wax dama ne sëriñ bi bu wootee nga bàyyi sa yitte ñëw ci yittey sëñ bi dana faj sa yitte dana faj waaye bu sëñ bi wootee nga ne sama yitte kat mënu ma ko bàyyi dem ci yittey sëñ bi moom boo demee dana faju boo dimut dana faju ci yow sa yitte xamoo dana fajum jël kon bu sëñ bi wootee nan bàyyi suñu yitte ñëw ci yittey sëñ bi ndax liggéeyu sëñ bi kat bërigo bu teg ci mbartal la di ko puus boo ci tegee sa loxo bërigo ba dana dem boo ko ci tegul dana dem kon la gën a góor la gën a ëpp amuk sag mooy nga teg ci ñoo xam ne yow bi bokk na ci ñu yóbbu bërigo bi kon liggéey bi liggéey sëñ Touba la yàlla nañ ci yàlla defal tawfeex yàlla nañ ci dajee ngërëmal Cheikh Moustapha mi nga xam ne moo na ko sant cay ñaanal nag Cheikh Mouhamadul Moustapha mu yàgg fi loolu te wér ndax ku ne xam ne ba mu fi toogee ba nëg ni liggéeyal taalib yi ndax nag sëñ Touba daa wax ne ku la nër ta fay du la liggéeyal kon moom danoo nar a fay moo tax mu nuy liggéeyloo kon fay googee yàlla nañ ci jotin wu rafet te buñ ciy jotit yàlla na dajee ngërëmam liggéey bi daal yàlla nañ ci sa làq ngërëmam ndax ku ne xam ne ñun ñi kenn ku ci ne liggéey booy liggéey damay wax ne nag joxe addiye baax na sopp sëñ bi baax na waaye aw ñàkk mooy li nga xam ne dara belul ne moom ndax aw ñàkk kenn mënu koo xañ ab taalibe te sëriñ bi nga sukk jébbalu boo ko ñàkkaloon bu la merewoon ba duut la tuddit ñàkk woowe moom mënu ci dara kon nag nañ góorgóorlu di fas yéene di boole joxe addiye ak di wett suñu ñàkk wi ci tool yu mel nii ndax tool yu mel nii day man na maa waat ci sëñ Touba ne képp koo xam ne bàyyi nga sa yitte wett saw ñàkk ci tool yi lépp loo ab compte la boo xam ne ma nga lay xaar ëllëg yow man xëy am boo demee suñu borom dana ko fay kon yàlla nu yàlla defal tawfeex boole noog Cheikh Moustapha ñu yàgg ànd ak moom di liggéeyal sëñ Touba ba àjjana ci barke Cheikh Khadim Cheikh Moustapha Mouhamed yàlla na fi yàgg Mbàkke te wér ku ne amin yàlla nga bokk ci ñaan gi wasalaamaaleykum wa rahmatulah. kon mu nekkoon Serigne Mbacké Ndiaye bokk ci jëwriñ ñi nga xam ne ñoo nekk
ci liggéey bi daayira Jamaahatu Muridina Saadixina fii ci Boki Barka jërëjëf kon sëñ bi. Taïf Mbacke TV yëgle ak yeete mooy suñu yitte yi actualité religion people politique fait divers sport lépp la muy jàllale ci lu wóor aboneel fii dara dootu la ci raw.